ñu ngi leen di ñaan balaa ñoo seetaan vidéo bii nga xam ne moom la ñuy dugal ngeen abonné ci Géwël Noble TV seen la boo xam ne yu am solo rek lañ fiy dugal kon nag ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné. waaw kay asalaamaaleykum mbokki àddina asalaamaaleykum mbokki réew mi asalaamaaleykum mbokki yi di ànd ak kër gi di Géwël Noble TV del siwaat nañ comme ni ñu ko baaxoo di defee waaye ñu ñëw nag ci émission bu am solo bi di émission cant gi comme di leen ko waxee ngir dab seen bànneex tey ji nag ñu dalal ci ndaanaan ñu koy wax Serigne Samba Thiam di jàngatu xasaayit waaye di ndaw loo xam si nii yëngoom lépp ci xasaayit la ko def di jàmbaar tey moom lañ leen indil ci chaîne bu mag bi di Géwël Noble TV ngeen ànd ceeg ndongal Serigne Massamba Diop Sam Mass Faye Géwël Noble communicateur traditionnel Géwël Cheikh Massamba Diop Sam ñu nuyu ak a ziar mbooleem ñuy bàyyi xel chaîne bu mag bi di Géwël Noble TV waaye di ziar bu baax Serigne Cheikh Diop bu Serigne Fallou Mariam di jël nuyoo bépp teg ko ci loxoom mu jottali ko njabootu Serigne Massamba Diop Sam di ziar bu baax waa kër Serigne Massamba Mbacke Lassane Ba ki nga xam tey moom buntu kii toog fa la bokk di ziar mboolem ko xamante ni yaa ngi bàyyi xel seen bu mag bi di Géwël Noble TV tey ni ma leen wax ni incha allahu rabbi képp koo xamante ni déglu nga rek da nga dégg waaye ko xool da nga gis ndax tey ndaanaan laa leen indi ndaanaan ci ndaanaan bi muy Serigne Samba Thiam jàngatu xasaayit kon xam naa dañ koy jox mu nuyoo incha allahu rabbi ñu jàll ci biir émission bi kon bisimilah Serigne Samba kàddu gaangoon. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi lay ziar bu baax mbokk jullit yi mbokk taalibe yi te ñaanal xalifatul aam li tariqatil muridiya Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké mu yàgg fii loolu te wér ñu ñaanal suñu sëriñ Cheikh Mouhamad al Fadal Mbacké ibnu sëriñ Modou Fati Xari mu yàgg fii loolu te wér moom aouzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman bi axil mubinillahi yuani min sabab min alaxijala kulli laxi fi sabab bi axil mubin يعاني من سبب من الخجالة كل الأخي في سبب بأخي بالله يعاني من سبب كتاب بين الرجال من الله رحمتان وننجو به دنيا وأخرى من الكرب رجعنا من المولى بخير من لبى waaw kay mbokk yi julliti mbokki taalibe yi dégg ngeen Serigne Samba Thiam lim indi ci min àq di lu am solo di nuyoo bi xam naa bu ci kanamee tuuti rek bu jàmm santee rek ngeen bëgg daa nuyoo Serigne Samba daa bëgg kon mboolem ñi nga xam tey ñooy bàyyi xel seen bu mag bi di Géwël Noble TV waxoon naa leen ni leen bu leen digloo rek di ngeen dégg ndax tey xaale laa leen indil waaye ndaw loo xam si nii mag na ay mag ci yoon yi ndax façon njàngam waaye façon yaram di Serigne Samba Thiam moom bu soobee Serigne Samba Thiam bu Aliou Serigne Samba Thiam bu Daaru Xadim Serigne Samba Thiam bu marché Njaxaay bu ma ko waxee mooy Serigne Samba mboolem foo ne rek foo dem rek am na fa nit ba ci tey fii nii defee émission bii nii di kër Modou Fall di nuyu bu baax mboolem ñi nga xam tey ñoo nekk ci ginnaaw Serigne Bàcci Serigne Kool Baye Abdou Saw waaye nag di ziar bu baax a baax a baax a baax sama gars yi baax yi Serigne Fall ci cameraman bi Serigne Adamo waaye Serigne Pambay ak mboolem ñi nga xam ne ñooy jàpp ci liggéey bi tey Serigne Samba Thiam la leen indil dégg ngeen ni mu nuyoo muy nuyoo ba am solo Serigne Samba xam naa ba ci kanamee tuut boo jàmm santee xamu fu jëm tey ñu ñëw nag ci Serigne Samba Thiam comme ni ñu ko baaxoo defee Serigne Samba Thiam tey sama question bu njëkk mooy Serigne Samba Thiam kan mooy Serigne Samba Serigne Samba Thiam fan la dalee baax Serigne Samba Thiam foofu lay dikkee ak yow incha allahu rabbi ak tey kan mooy Serigne Samba tey bu ma doon indi daal di ko résumé di wan mbokk yi bàyyi xel seen bu mag bi di Géwël Noble TV tey ki ma dal
tey foofu laay ñëwee ni Serigne Samba Thiam kan mooy Cheikh